yaakaari jaam ña dem na ni ñun axlu laay ñoo ngi koy jooy Sërif Abdoulaye yàlla na xippee ji illay na succès am doole xaalis say mbokk ngay noggatu yàlla dimbali nu ci barkeem gannaam yàlla na lewet lool te saytaane sorunu feebar bii may ñuy dégg ci àddina bi yàlla na ko fi yàlla jëlee mais feebar yu ko rawang fii te ay invisible la feebaru jëwaate nekk ci TikTok bi di saaga nit ñi feebar yooyu gën a bon di yàq doomu aadama yi toog ak nit enregistré ko def ko ci réseaux sociaux yàq deram nit def yaramu neen nga fexe ba nax ko jël ko yàq ko deram naan da ngay ut bës yooyu yëpp koo ko ciy def ëllëg di nga dajeek yàlla mi ngi film yi nga xamante ne caméra yi du paan kenn du wax defaru leen malaaka yaa dàq film te loolu film ñu mi nga ñu téye ku ñëw yow ma xiyaan daan la ko wan kon na nit ñi dellu ci loolu ragal yàlla mooy ñu defar suñuy gannaaw ragalante lu waxante lu baax bëggante lu baax te bàyyi iñaan geeg soxor gi léegi ci réew mi suñ ko bàyyi rek lépp lu mu ñaan den ko am kon yàlla def jàmm ci réew mi lu dul jàmm jàmmaa ko gën yàlla defal lu jàmm ci réew mi sëñ Ibrahima université la jabar bu wër ko wéyal mooy ku seetaan ay vidéo am su ma saan toog appel danaan jox leen ma hymne national Touba jox leen ma bu Tivaouane jox leen ma bu Thiénaba ñun ñi di wax ak yow man mii sax kii sax man na sama bàyyi su ma neexoon yooyu yëpp dinaa ko wax tey loolu marqué woon nañu ci dundam ak lan bëggoon ay mbokkam li gën a jafe wax naa la ko tout à l'heure nit ku yor doole am succès ba pare succès bi nga gérer ko yombul parlons sérieusement ne ñu wante dëgg yombul sëñ Ablaye li ma gën a marqué ci moom moo gën a yaru ñëpp gënoon baax ñëpp gën a dal ñëpp mënoon fitteeku ci kaw fitteekuwul mais mi ngi doon seet fan lay baaxe ak fan lay rafete lii nit ñi am problème am moom mosu ko am problème damay dégg ñu naan dialogue islamo-chrétien ma juste dama ko contre amul parce que ñun ak catholiques yi chrétiens yi amuñu problème jàmm lañ am raison pour laquelle su seen événement yi ñëw dañuy jël ngalax di ko mayante bu tabaski ñëwee ñu mayante ay xéewal ñun kay tariixa yi ñoo war a bàyyi sànni nekk ci TikTok bi bu sëriñ bi waxee kee saaga ko taalibe saaga ko il est temps sëriñ si génn dafa mel ni yenn sëriñ yi ñoo cautionné yi yenn taalibe yi ñuy saagawaate sëriñ yi war a génn oo seen taalibe leen bàyyi leen seen wax ji parce que buñ ko bàyyiwul fa mu jëm du arrangé kenn ku ne gëm nga la nga gëm waaye nag yàlla moo ne waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu islam benn buum la ngoyaalu leen ci bu leen taqalikoo loolu marqué na ma ci Serigne Ablaye torop na ak lan bëggoon na ay mbokkam ak lan musul bëgg nit ku nu naan amul dara mu koy wan gannaaw da lay yóotu teg la ci këram doomam yi xam nañ li may wax fa mu daan añe ña mu daan añandool da boo leen xoolee dañ naan ñooñu seen xel yi baaxul ñooñu la daan jël di leen taf ci wetam Serigne Ablaye lijjanti woon kii am na alal kii am na kee alal la moo doon nit kese tout court boo nekkee nit mu jël la taf la ci boppam jikko yooyu lañu war a jikkoo te xam ni sëriñ baa ngi koy wax démb nañu takk xam ni waaj dem jot billaahi wallaahi taalaay ku ko bëgg ku ko bëggul muy xale yàlla day rey xale day rey mag day rey jigéen day rey góor ku ci waajul waaj bi du dara du laxas sa saak tekk da ngay takk sa ëmb mooy lan boo daawul julli del julli boo daawul wax lu baax del wax lu baax te ngay def aw yiw te koo gis yéen a ko jàmm parce que wallaahi azim ku ci ne ku fi taxaw xam nga sa jour anniversaire sa birthday xam nga ka waaye damay lancé àddina na ma ana kan moo may wax bisub deem bis bii nii leen ba mu koy jël di ko def ay annonce naan gars yi alxames laay génn àddina amul fen kon ku xamul loolu nag waajal sa bopp fa nga xamante ne dëkkoo fa da ngay ñibbi da ngay defar sa ëmb bi nag fexeel mu am yóbbul bu baax bu rafet ba boo demee doo rus sa kanamu yàlla waaye am na ña nga xamante ne bu nu dee fa nu jëm xam nañ ko parce que ay yàqkatu mbokk lan ay yàqkat lan yàlla musal ci loolu ci barkeb Seydina Imam Allahi Mahdi ñu ngi am mbégte bu baax a baax dafa doon faral tey jii démb waaw mën na nekk loolu du géej ci kër gi bàyyi laay puusoon géej ci fii la ko puus te ba mu koy puus benn baaraam la ko puus non seulement ba mu koy puus ànd ak mbokk yi dañ doon reetaan li tax mbooloo ma bëri woon parce que nag dëgg la lu toy ni géej nit naan fa laay uti kër effectivement dañ lay teg dof ñaara ngi amoon na Yoff ba muy joxoñ géej gi di ko puus dañ doon wax dafa dof mais keroog bi mu tàllalee baaraamam bu sell boobu géej gi àndu na boo demee teen bu dàq kiran ma nga fa su aj màkk jotee doo gis ndox moom mais bu aj jeexee nga xool ndox mi ñibbisiwaat kon géej gi bu randuwaatee rek noonu rek la mën a demee yàlla taas ci barke yi rek salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xanaa yàlla dimbali ñu rek mais mel ni moom jafe na
olof nag nee na gumba kenn du ko jaay seetu ça veut dire tout mel ni moom jafe na mais yàlla noonu yàlla taas ci barkeem yàlla def jàmm ci réew mi asalaamaaleykum wa rahmatullah ari jaam ña dem na ni ñun axlu laay ñoo ngi koy jooy Sërif Abdoulaye yàlla na xippe ji iley na